maa ngi ciy waxtaan ak Serigne Abdou mii ci seen wàllu fédération bi ma ni ko nu ngeen dégge jamono mu ne xam naa ku doxal diine te développé wuloo réew yàq nga moo tax diine kese kese yàlla mënu ko dégg fal yaabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min juu wa amanahum min xawf ki ragal jaamu yàllaam du sotti ki xiif jaamu yàllaam du sotti waaw te am na ragal goo xam ni nit kee ko yóbbe boppam am na xiif goo xam ni nit kee ko yóbbe boppam ndax at mu metti ma mag ñi dañu ñëw ci Cheikh El Hadj Malick ni ko réew mi dara amu fi mu ne ah xam naa bu fi dara amul day warlul leen ma dund ren ba déwén ma warlul leen ni danaa lekk ren ba déwén loolu rekk am solo xamuloo ni xëy wuti dañu ko xewil waaye dara gënu ko xëy wuti dañu ko xewil waaye dara gënu ko bu dee boo amul salaire rekk tëdd di xaar salaire waaw kon picc tane na la sànqalañ tane la xorondam tane la waaye ñoom bu ñu xëyee rekk wuti ndax xam nañ ne xaj nañ ci wërsëgu yàlla waaw xaj nañ ci wërsëgu yàlla waaye kii rusa wuti kay moom dafay tëdd rekk tabarkalla ndax rus naa wuti